mbokk yi salaamaaleykum wa rahmatulah dafa am légume bu am solo ba ñuy faral di jëfandikoo bu dee dañuy togg fii dañ ko ci boole yenn saa yi ñu koy tuddee batañse. waaw pour toggkat yi moom batañse légume la waaye pour botaniste yi batañse fruit la waaye loolu beneen débat la waaye nañ ñëw ci njëriñam rek. batañse boo bëggee mu jëriñ la dëgg du bi ànd ak ceebu jën boobu nag baax na xam nga batañse lu bari njëriñ la. waaye lu bëri ferñeent am na vitamine B9 am na vitamine C am na potassium am na magnésium waaye surtout am na ferñeent wu raar bu ñuy tuddee anthocyane. gis nga anthocyane moo ko jox couleur bu foncé bi mu am waaw bu violet bu foncé bi moo tax batañse bu la gën a violet moo la ëpp doole moo la ëpp njëriñ parce que moo la ëpp anthocyane ferñeent bu am solo ñu tuddee anthocyane loolu sax moo ko jox njëriñ yi muy wax. kon batañse ngir mu faj la dëgg boole ko ndox. xooj ko ci ndox 24 heures naa ci ñëw di ko jëfandikoo bu dee da nga nekk borom yaram dañ la koy digal da ngay gis sa yaram damay wàññeeku ni muy wàññee graisse gi dafay dindi graisse gi day lakk graisse gi. su dee da nga amee cholestérol dañ la kaa digal cholestérol bu bëri ci yaram day gis nu mu la ciy dimbalee. su dee boo lekkee da ngay yéex a reesal su dee diabétique nga waaw bu dee say gët dafa lëndëm da nga am problème vision bu dee da nga am ay feebari rein. waaw wala nga bëgg ci mucc te bu jëfandikoo waaye boo bëggee mucc ci lépp luy xeeti cancer fonk ko rek di ko jëfandikoo. bu dee hypertendu nga am tension bu yëg dañ la kaa digal waaw yii yëpp moom mën na ko. kon batañse lañ ci digle mooy nga wut batañse bu frais nga raxas ko ba mu set wecc nga dagg ko dagg yu sew waaw ay cube yu ndaw rek waaw dagg yu ndaw. boo noppee nga xooj ko ci karaaf wala butéelu verre buy tëjee ci lu tolloog liitaru ndox waaw moom nag dañ koy denc ci frigo waaw kon nag booy frigo nga def ko ci wala nga dénkaane ko boo ko amul waaye ci frigo lañ koy denc nga denc ko ci 24 heures waaw bésul lëm nga doog ko ubbi tàmbale di ko naan nga fexe ko naan nit ci 24 heures bu jeexee nga xoojaat def ko benn semaine ñaari semaine bu la neexee nga xool. soo amoon yaram dangay gis ni yaram bi delloo gannaaw soo amoon cholestérol boo demee ñu xool dañ naan sa cholestérol jeex na ci yow cholestérol bu bëri bi nekkoon sa yaram dëgg yàlla dellu na gannaaw bu baax. yi nga xam ne lim naa ko daf la ci dimbali bu doon da nga am bët yuy lëndëm dala koy fajal waaw su doon da nga amee jafe-jafe say wàllu rein dala koy traité wala nga bëgg a mucc ci tawati rein yi ak bu mu ci mën a doon moom dala koy fajal ak yenn yi nga xam ne lim naa ko kon loolu la ñuy tuddee eau d'aubergine. ñëpp ko mën a jëfandikoo góor jigéen mag ndaw jigéen wérul jigéen ji nàmpal terewuñ ko kenn ba ci jigéen wérul sax mën na ko jël ndax dafa am vitamine B9 te vitamine B9 dafa bokk ci ferñeent yi nga xam ne dafa baax ci jigéen wérul tey sax day tax jigéen wérul bi koy jël moom du amee tension bu yëg ndax am na ñi nga xam ne bu ñu wanee lor dañuy amee hypertension te loolu it gàllankoor la. bul fàttee abonné bul fàttee abonné